chez les colocs. Baco Tambaco. mais yow tey yow gis ñu la lu xaw. tey sama yaram wee dis gan. la moo tax gis ñu la kay. jàpp sama bopp bi fi mu ne nii moom. mbaadu gaa yi. góor bu ñëw dem góor bu ñëw dem góor bu ñëw dem xaw ma man ñi may bëgg laa bëggul xaw ma ñi ma bëgg ma ñoom ñoo ma bëggul. xam na ma lépp à côté àndandoo la la wax la. Mbong lan la Mbong Mbong Sakho Mbong Gonzales Ndiaye Gonzales bëgg naa ko mais pour ma waxoo ko problème la. pour yow xam nga ni ngay naan lan la. dama doon xoolal ndax woyul. soo mi xam nga lan la ba nga di ko naan. Mbong nañ ko yóbbu hôpital. Mbong ñu dem hôpital. ki maa ngi dugg rek ni dugg rek dugg naa la wax nga waaye takk na si sim avion mi ngi daal amul tax sant dugg rek waaye sa dof lu ñun fi ne dañoo sonn ñun buñ toogee yow la ñuy gis buñ tëddee yow la ñuy gis man su ma nelawee yow laa gis te ñun dugg rek ñun mënuñu koo gis ñun sonn nañ trop. yónnee naa li ma la waxoon yónnee na ma ko. mbaa meewum mbéy la waaw meewum mbéy la. Une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.